lay nuyu di nuyu waa Agnos yëpp di nuyu tamit imam Moustapha Guèye maa ngi déglu léegi seen jotaay bi ngeen am ak président nag président Sénégal gépp la am ngeen ci sañ-sañ jokkoo ak moom waxtaan ak moom ci mbir moo xam ni rawatina moo wax ni moo leen ci woo waaye dégg naa fa kàddu yoo xam ni jaaxal na ma lool ndax yéen waa Agnos signé ngeen pétition bi pour demander criminalisation kon peut-être da ngeen a wax ni kon dañ leen a nax kon wala da ngeen a bokk ci ñi ñu nax ndax dégg naa baatu tuuma ngeen yëkkati ni tuuma dafa jóg dañoo tuumaal président man de waxtaan wi yëpp déglu naa ko waaye gisuma fenn fu président yëkkatee ay firnde jox leen teg ko ci seen loxo te man de bi may ñëw di rencontrer waa Agnos secrétaire général bi recevoir ma muy imam Omar Diène ma fekk fa mbooloo document laa yëkkati teg ci loxoom ay firnde li ñuy wax ñu làmbatu ko te président moom xam na ni li ñuy wax làmbatu ko yéen lañ nar a jël nag def leen ñayu xare yu ñuy xeexal lislaam loolu nag man maa ngi leen di déglu ndax dégg naa ci seen biir wax ngeen wax ni mbokk yi ko yëkkati it da ngeen waxtaan ak ñun jotaay boobu rek lay xaar danañu jaral it ñu fay presse bépp ñu ñëw fekke ko ba xam yéen lan ngeen di teg suñuy loxo ñun li ñu wax lu simple la am na détail yoo xam nag ñun duñ ci dugg ndax amuñu jot gi te it sunu dayoo ëpp na loolu waaye li ñu wax mooy dafa am agenda international boo xam ne moom président sax reconnaître na ko ci biir waxam ngir jëm ci daganal mbirum góor jigéen ngir bëgg maye góor ak jigéen ak jigéen bëgg lañ wax defaguñ ko Sénégal ak seegu fi loolu xam nañ ko maanaam góor ak góor takkante fi jigéen ak jigéen takkante fi moom amagu fi waaye ci lañ jëm li ñu wax nag mooy article alinéa 3 boobu nekk ci article 319 bu code pénal bi acte contre nature wax nañ leen yéen ci boppam te kat wax dëgg yàlla bu ñu leen indilee xibaar war ngeen koo saytu ni ba ko koy def 66 booba acte contre nature mooy lépp lu safaanoog li ñu xam rek kon góor jigéen mi ngi ci biir waaye ci 1990 la OMS Nations Unies ci bànqaasam bu ñu wax OMS mooy organisation mondiale de la santé génne ngóor jigéen ci contre nature bokkatul ci li ñu xamul mu doon mbir moo xam ne kon léegi xam nañ ko comme ni ñu xamee yeneen mbir yépp mbir mu normal la ci lañ ko retiré ci la nouvelle classification internationale des maladies te jox naa leen document bi yemul ci loolu bi ñu demee ba ci le 15 juin 2011 ci la Nations Unies jël nag ab loi boo xam ne moom la ñuy tuddee résolution boo xam ne le comité des droits de l'homme des Nations Unies moo ko jël pour nag jox leen ak yelleef ñu koy tox ay nouveaux droits yéen a ngi wax ci seeni biiri wax naan ci référendum bi loolu mënoon ngeen a bàyyi président waxal ko boppam waaye yéen waru leen a xuus ci mbirum politique yéen yàlla rek ngeen fi war a nekkal waaye moom président dem leen ci constitution bi lu jëm ci àq ak yelleef yi jëm ci sénégalais yi te ñu am ko mën nga ñu listé ci article 8 ba diggante article 7 article 8 bi nag ci lañ listé àq ak yelleefu sénégalais yi ba tudd ci li ñuy wax un droit à un environnement sain dem leen ci article 8 bu constitution bi nit looy wax da nga ko war a xam ndax bàmmee la ngi ñëw te ñun ñi ñëpp kenn du ci mucc te wa kulluhumu atihi yawmal qiyaamati farda environnement sain boobu président 2016 daf ko indiwaat te mi ngi ci constitution bi kon bu ma ne damaa soxla imam Omar Diène ba mu ñëw teew ba noppi ma ne imam Omar Diène laa soxlawaat man li ma bëgg a wax mooy lan kon un environnement sain daf ko dugalaat ci biir dispositif bi ñu doon indiwaat xanaa kon bokkul ak bi nekkoon ci biir constitution bi bu indiwaatee ni ay nouveau droit 4e point yu xanaa droit yooyu bokkul ak droit ya nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci constitution bi ko droit yu bees la mu lim ko ci article 25 alinéa 3 bi mu tudde ko ay droit d'autrui lii ma la wax nii Macky Sall moo ko def kon ñun jëf du teew ñu koy gam-gamle ak i wax président Macky Sall mënta waxati ñun lu ñu téye ndax dañoo gis mu jëf lu safaanoog loolu ma misaal leen ko nag ndax yéen a ñu jàngal kon su ngeen ñu jàngalee ci li ngeen ñu jàngal wan ñu ko la ñuy sukkandiku pour mën a am xam-xam nit bu jëlee ab surga te njaatige la njaboote aw jigéen
wax surga ba ni ko sama jigéen ñi nag bul yegg ci ñoom, sama kër gi dama fiy tere njaaloo. ñu dem ba yàgg mu fekk leen ci biir néeg ba fekk ko ci benn doomam bu jigéen. mu ni ko lan laa la njaatigali ko lan laa la waxoon naa la sama kër gi dama fiy tere njaaloo. mu ni ko déedéet, waaye jigéen ñi kenn du ci ëmb. ñun li ñuy wax ak moom li muy wax bokkul. moom moomul réew mi te it réew mi kenn tënku ko ci ak nekkam. laata muy gane àdduna ak man mii laata may gane àdduna réew mi amoon na. dañ fiy jóge incha allahu rabbi bàyyi réew mi muy dox. kon réew mi kenn mënu koo tënk ci nekkum nit ak kàdduy nit. réew mi ay loi moo ko tënk te moom kàddoom du loi. ba la mu cay wax ñu ne koy téye naan wax na ci nangam, déedéet. li muy wax kañ bu fekkente ni lu wér la te nawloo na askan wi, nawloo na kilifa yi diine yi nga xam ne signé nañ ko di vrai ay kilifa ñooña kon kañ li ko askan wi sàkku na ko def. lan moo fi indi fi mu nekk nii jaaxleem gi mu jaaxle mbaa du daa jël avance boo xam ne mënu cee dellu ginnaaw. yow saw njaboot ni ñun dañoo bëgg loi bii te ba mu demee ca àll ba ñooñu ne ko dañoo bëgg loi pour criminaliser vol de bétail da koo daal di def. amu ci woon ak jaaxle di woowu leen ci yéen ñi bi jigéen ñi jógee ni ko ñun dañoo bëgg loi pour criminaliser viol mais da koo def amu ci woon ak jaaxle. léegi ñu ni nañ criminaliser góor jigéen rek moom mu daal di jaaxle fi mu nekk nii ni dañoo bëgg a yee fitna wala dañoo bëgg politique. ma ne bu mu jaxase wax ji yéen nag jàpp ma ni da ngeen nangoo doon ñayu xareem woo xam ni ci yéen lay jaar ngir ñu nasaxal lislaam daaneel raayib lislaam. maa ngi am kontante lool ci lenn nag ci lu ma dégg ci kàddu imam Moustapha Guèye mu wax ni lu yàlla bañ la kon képp ku gëm yàlla it da nga koy bañ. man de jàpp naa ni loolu mooy li war a am. ñun nag sunu dund kenn rek kay doon suñu kilifa muy yàlla moom dong la ñu bàyyi xel yi tamit te xam na ni incha allahu rabbi léegi ñu dem ci biir bàmmeel. kon réew mi ëpp na Senghor ëpp na Abdou Diouf ëpp na Abdoulaye Wade ëpp na Macky Sall te yéen am ngeen cër yoo xam ne yàlla leen ko jox Macky Sall joxu leen ko. bari na ci yéen ñoo xam ni ba ñuy nekk imam booba mi ngi jàng kon nag jàpp naa ni suy wax ak yéen ci mbir mii d'abord du yéen la ci waroon a waxal ndax bu dee kilifay diine yi du yéen ay kilifay diine réew mi. xam na fi sëñ Babacar Sy Mansour nekk te sëñ Babacar Sy Mansour interpellé na leen ci directement gàmmu 2019 tontuwuñ ko. sëñ Mountakha bërki démb waxlu na ci kon bu bëggoon a wax ak moom day dem ci sëñ Mountakha ni ñu yéen waa ànd sàmm jikko yi nañ daje ci kanamu sëñ Mountakha wala nañ daje ci kanamu sëñ Babacar Sy Mansour wala nañ daje ci kanamu sëñ Mouhamadou Mahi Niass wala sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass wala Cheikh Albekaay wala sëñ Mouniru Ndiégène wala sëñ Assane Seck bu Thiénaba wala xalif général des Layènes wala kenn ci xalifa yi nañ fa daje. RTS ñëw presse nationale internationale ñëw mu toog ñu génne suñu document mu wan ñu ne ñun li ñuy wax dañ ko tuumaal dañ ko sosal waaye yéen lay jël moom am na ay service yoo xam ne ñoo ko nekkal mu leen di fay alal réew mi di leen fay am na ñu ko nekkal ci politique am ñu ko nekkal ci leneen ñooñu lan moo tax mënuñu ko defal plaidoyer kon li mu bëgg ci firnde ndax déglu nañu gis na argument yi ñu génne na génne weddi ko te yóbbul ko kilifa diine yi waaye du ko def yéen la bëgg a jaare ci yéen néewal doole l'islam ji ngeen xam ni kon am ngeen ci responsabilité bu historique. kaddu yi may wax nii tamit lu may publier lay doon su ma noppee nii danaa ko def ci vidéo publier ko ñëpp jot ci ndax waxuñu ci lu ñuy xuumtoo liñ ci def lépp it yàlla rek lañ ci jiital moom lañ ci bàyyi xel kon danaa ko publier tamit incha allahu rabbi waaye ngeen jàpp daal ni man maa ngi teewlu fi mu ne dañoo nekk ci tournée waaye maa ngi teewlu suba bu ngeen ñu woowoon man damay dëppaat wëlbatiku ndax seen jataay boobu yàkkamti naa ko lool ginnaaw yéen a war a leeralaat nit ñi ndax da ngeen a jàpp ni dañoo tuumal te dañuy manipuler nit ñi man maa ngi xaar ngeen woo ma pour wane manipulation bi fan la nekk ndax jàpp naa ne lu ngeen wax rek dëgg la war a doon jërë ngeen jëf wasalaam. Et nous, Association des imams et oulémas du Sénégal, vraiment, nous le soutenons, n'est-ce pas, surtout sur les futures échéances électorales, n'est-ce pas, notamment les élections locales. Nous le soutenons vivement, n'est-ce pas, pour que, Inch'Allah, Allah subhanahu wa ta'ala lui accorde une réussite parfaite, Inch'Allah, une bonne victoire. Oui, nous, vraiment, nous le soutenons parce que c'est un travailleur, c'est un homme très engagé, n'est-ce pas, un homme vraiment très calme, très discipliné, très disponible, comme je l'ai dit tantôt, qui a beaucoup servi l'État, n'est-ce pas, et qui a fait un travail remarquable à la tête, n'est-ce pas, du...
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bokki Sénégal, bokki diaspora, seen mbokk Abdoulaye Diop moo leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Suñu borom tabaraka wa taala ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw yàlla na leen suñu borom bett ak xéewal ba jóge fa te bañ faa delluwaat. ñi nga xam ne suñu borom da leen a nattoo feebar ñu nekk ci hôpital yi wala moo xam ñu di ko sooxaale yàlla na leen suñu borom bett ak sifa an min kulli daa bi barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi kon ajjuma dafa am luñ faral daan koo faral di ubbee auzu billahi mina sheytaani rajim yaa ayyuha allazina amanu isa nudiya li salaati min yawmil jumati fasaw ila zikrullah wa sarul bayha salikum xayrun lakum in kuntum tahlamun fa isa qudiyati salatu fantasiru fil ardi wabtaqu min fadlillah isa kaana yawmal jumati wa xafatil malaikatu ala babil masjid yaktubuna al awwala fal awwala fa isa xaraja al imam fa wasuwafakum yastamiuna al xawla. bokki Sénégal bokki diaspora tey dañoo bëgg a dellu si rek siyaarenteeg yéen di jégglu ci ñaari fan yi ngeen xam ne déggu leenu nga xam ne dara waralu ko lu mooy problème technique rek moo waral mun ñu woon a def live waaye alhamdulilahi rabbil alamin. mbokk yi tey damaa ñëw ak naqaru réeréeréeréeré waaye nag yaakaar naa képp kuy am naqar ci Sénégal da nga sonn parce que ña waroon a jiitu ci naqar wa ñoom ñoo teg Sénégal naqar wa leen dal. damaa gis Macky Sall mu dalal ñu ñuy tudde ay imam nga xam ne ñoom ñoo waroon a taxawu Sénégal ñoo waroon a taxaw diine l'islam kon buñ demee bay jaay diine l'islam di ko di dëggalal kilifa àdduna yii not ga ñu not seen askan. dama ci indi benn hadiis rek boo xam ni du samay wax ñoom danaa ci indi ayat alquran. mbokk yi képp koo xam ne da ngay ilimaan nga di taxaw ci minbar ay nit di la seetaan yow am na hadiis yu bari lu la tënk. bi ci jëkk mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. yow da ngaa war a digle lu baax di tere lu bon boo ko noppee def rek bokkatoo ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. beneen hadiis ñëwaat man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zaalika ad'aful iimaan. te ñooñu defe naa ne lii may wax ñoo ma gën a xam Moustapha gi nekk ca bopp nga xam dama ko nawoon nag billaahi wallahi wa tallaahi sama fon bi li ci nekk ci Moustapha gi kenn xamul nu mu toll bii ma yor ni ci sama loxo. te Moustapha Gueye xaaral sax ma àggale li may wax ba nag doog a ñëw ci yéen parce que dama ne ma ñëwaat Macky Sall jaaxle na parce que lobby góor jigéen ñi teg nañ ko pressa Sénégal yi teg ko pressa mu ne naa xool ay imam ndax yàlla ñu baisse station bi waaye yow ñooñu tudde seen bopp ay iliman kenn ku nekk sa engagement ci suñu borom tabaraka wa taala ak engagement Abdoulaye Diop ci suñu borom tabaraka wa taala ñooyam. kenn ku man li may def nga xam ne man rawale sama diine ak di digle lu baax di tere lu bon ni mu ma waree noonu la leen waree mais nag malheureusement ça n'est pas le cas. mbokk yi Macky Sall yow ilimaan yi dañoo war na bokk woon vidéo bu mel ne bii ma yor ci sama loxo bëgg koo teg ba noppi doog a développé vidéo bu mel ne bii ma yor teg ko ci lañ waroon a indaale waaye nag kon ñu bëgg lu leer
buñ andi woon vidéo boobu dañuy bëgg lu leer kon du ñëw foofu pour maguy du ñëw foofu am na beneen hadis boo xam ne waa xaaral sax ma teg ko ba noppi parce que dafa war a leer ba noppi hey sama network bi defe naa vidéo bu sax vidéo bu jël ma di ko teg muy ñii di ci wasting time is money. I'm busy. What is going to happen today? I'm gonna bring my idea about all those things is happening in Senegal. Bon, madam, duñ sax wasting time parce que time is going. Vidéo boobu li ci Macky Sall wax yéen ñëpp dégg ngeen ko yaakaar naa ba mu demee France ñu laaj ko ne ko est-ce que les homosexualités ils ont le droit de faire leur manifestation comme il le veut mu ne ko en tout cas duñ am problème ak gouvernement bi. kon dëggal na leen te du am problème ak l'état mooy lan l'état mooy yow mooy man mooy Moustapha Guèye mooy ñam àndaloon Macky Sall du l'état de Macky Sall du l'état parce que l'état jëkkoon na fi avant Macky Sall te Macky Sall dana fi jóg l'état des kon l'état du Macky Sall kon ñun ñëpp la tënk ne ñun d'accord nañ ci homosexualité dégg leen li ma wax bu baax ndax nga xam ne kenn ku nekk li may wax yaakaar naa ne ñu bari nangul nañ ma ne man ko ànd ak sama conscience la te boo ànd ak sa conscience li ci ëpp say wax doo ci leble doo ci bay bot man nee naa leen yaakaaruma dara ci Macky Sall man Macky Sall bu ma doon woo booy bu ma xalaat ne tey lay dégg dëgg goo xam ne xalifa général du ko wax ab porte-parole du ko wax kenn du ko wax man Abdoulaye Diop maa koy wax te wax naa ko ba tey joxoñ naa ko ba tey ne ko Macky Sall delloo si sa xel nguur goo mën a am ci àdduna nguuru yent yàlla Souleymane ëppoon sa nguur gi ana Namrus ana Firawna te ñoom ñëpp jóge nañ fi Macky Sall gis nga ñooñu yi nga woowoon ñuy théâtre ci sa kanam di leen dëggalal nga xam ne dama indi benn hadis yéen ñëpp déglu leen li may wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee noonu yaqoolu ba'di umaraahu fa man daxala alayhim wa saddaqum bi kasir wa aanahum ala sulmihim fa laysa minni wa lastu minhum nga xam ne li may wax ñoom gën a xam ne nee na woon sama gannaaw ay buur danañ fi nekk seeni ilimaan ak seen kilifa yi diine di dugg ci seen kër ya di leen dëggalal seen fen ya ñuy fen ak di leen dimbali ca not ga ñuy not seen askan nee na ñooñu ñoo boole seen bopp ci man waaye man bokkuma ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax de man damaa nettali rek kon ku ñuy tudde ilimaan min bar ngay toog ci min bar ajjuma ba ajjuma te la nga fay wax lépp amulul njariñ nit ñi man li may wax distance bu tuuti la mais wóor na ma wóor yàlla ne man damaa yëkkati sama loxo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatal man lay àndal billaahi wallahi wa tallaahi li may wax bu ñëwaatoon du ma dellu gannaaw du ma arrière mètre te bari na ñu tudde ay élément bari na ñu tudde borom xam-xam la ñuy wax bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax bu toogoon duñ ko wax ndax wax loo xam ne nii génn nag alal kitaab wa sunna nga xam ne yow say pexey bopp rek ngay def pour am alal dëgg loolu wute naag njàngalem lislaam alal kitaab wa sunna wute naag loolu ma ñëwaat ci nag loo xam ne nii maanaam gis ngeen yéen ilimaan yi addis boobu war ngeen ko bu fekkee jàngu leen ko woon dem leen jàngi ko bu ngeen demee ci muxtaarul addis da ngeen ko fa fekk muxtaarul addis bu ngeen fa demee da ngeen ko fa fekk yaqoolu ba'di umaraahu wa man daxala alayhim wa saddaqum bi kasir wa aanahum ala sulmihim fa laysa minni wa lastu minhum bokk yi dafa am ñu ma interpellé démb ba tey ne man na nga ci waxtaan ma ne leen man bi ma gisee ñu toog di théâtre dama ne ñii day wax dëgg yàlla fañ leen doon fàkkal daanu wuñ fa parce que vidéo boobu la ñu war na indaale na ko Macky Sall li yaa ko waxoon booba tubaab yi nga doon waxal tey nag nit ñi ñuul ñi ngay waxal bëgg leen a nax te yow la nga waxoon ca tubaab yi mi ngi nii te noonu dégg nañ tubaab nag tuuti waaye ki nga xam ne nii tout le moyen sont bons pour avoir l'argent lay doxe kooku boo ko nee boo ko waxee dëgg sax maanaam dëgg kooku du mën a dëgg dama ne xam nga ñëpp moom duñ mën a jub duñ mos a maasa jub ay Abo Soufiane ak Abo Diall duñ fa mën a ñàkk ci kaw suuf
kaw suuf ay Abu Sufyaan ak Abu Jahl mënuñu fay ñàkk fokk ñu am fi dama ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy woote ca Madinatul Munawwara ca Makkatul Mukarram ci biiri bokkam ñu di ko xeex yàlla dana ko dëkk bii ñi la gën a bañ ci àdduna fii lañ ñàkk fii sa woot du fi jaaw demal Madinatul Munawwara nga fexe faa woote ba am doole doog a dellu si waat fii parce que ñii nit yi àdduna lañ parce que ñoom jàpp nañ ne bu yàlla doon yónni ab yonent Abu Sufyaan lay yónni ndax moo fa tekki woon dara moo amoon alal juum nañ boo demee ci am na yonent buñ doon wax jàlloote timit ba waa Israël ba Israël ba yow di ne ñoom ku amul alal du leen jiite yàlla dana leen alal du ci du ab sart ci diina li ci lislaam gis ngeen man Abdoulaye Diop tamit sama woote ci biir samay bokk gëm naa ne du jàll waaye nag maa ngi woote ay nit di ma dégg ba nga xam ne man jàpp naa ne li may wax dana dugg ci xol lay jóge te ci xol lay dugg ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala duñ guddal nag ndax ite yi dafa bari ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala yàlla na yàlla gindi ilimaan yi parce que gëm naa ne dañoo réer moo wax leen ko nag te nag dama ne ñaari kuréel rek moo fi nekk wa farixan hada wa farixan haqa alayhimu dalaala farixan hada wa farixan haqa alayhimu dalaala waaye sénégalais moom xam nga ku mu xam te yéen fii na toll coow li muy bari bu yéen gis ngeen li ngeen jaay ak li ngeen ko jënde jëru ko parce que yéen ak lu ngeen ci mën a am dama ne man dëkk bu ndaw laa nekk fii ay milliardaires ñi fi nekk ay milliardaires lañ nga xam ne l'islam liñ ci man kenn xamul lu mu toll dama ne yéen kenn mus ci war oto bu bees yéen yooñu Macky Sall li muy jënd ay oto yu bees du leen ko jox yéen ilimaan yi da leen di utiliser donc pour jéem a li tubaab di wax reculer pour mieux sauter da leen di utiliser rek pour reculer pour mieux sauter ñoom man gis nga man yàlla dafa maa yee ci àdduna ba pare te dootuma nelaw nag gis ngeen kenn mus cee dawal oto bu bees gis nga fii billaahi am na fi borom xam-xam borom milliard ñi fi nekk benn famille ñoo fi nekk di ay milliardaire nga xam ne ilimaan yi sax kenn ku nekk oto bu bees tax lañ lay wàcceel zéro mile am na ñoo xam ne bu tey lañ mos a dégg li may wax zéro mile mooy oto bu dawagu 10 mètres nga xam ne ba mu wàccee ci seen ba rek fee la taxaw ñu sar ko ñu sarse ko ci camion yóbbu ko fañ koy jaay ca cadre yi laa ba kon yéen bu ngeen yaakaar ne l'islam teral na leen waaw dëgg-dëgg ndax waru leen di yalwaan waaye l'islam lam leen waroon teralewu leen noonu ndax kenn ku nekk kama tuddiinu tuddaanu kenn ku nekk ni nga jëfale yàlla rek noonu la yàlla di faye kama tuddiinu tuddaanu gis nga lu ngeen ci am ba jàpp ne am ngeen dara bu ngeen gënoon a ragal yàlla gën a am lu ko ëpp wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu haysu min laa yahtasib gis ngeen yéen Macky Sall da leen a bëgg a utiliser pour jekkandi ko jekkandi na dafa jekkandi parce que président bi ko topp du ci génn gis nga Macky Sall yow ku la mën a wax ne la da nga ci génn parce que élection yi rek jox na la signal fort boo xam ne yow wóor na la wóor yàlla ne jekkandi nga te dootoo jekk ba ngay jóge ci nguur gi billaahi wallahi watallaahi aw musuma gis ko xeex ak saw askan ba pare jële ci ndam te yow bis bu set booy wax di dëkk saw askan wax naa ko bu benn du ñaar ku xeex ak saw askan jële ci ndam musuma ko gis te yaakaaruma ne dana am Macky Sall delloo si sa xel Macky Sall nguur yàlla dana jeex gis nga coow li muy bari gis nga sa ministère yi nga fal ak sa député yeeg ñi ngay fal ñëpp gis nga noonu xam nga ne wax naa leen ko ba tey bu kenn tudd Ousmane Sonko nun population lambda bi nun noo bëgg réforme judiciaire boo xam ni képp ku fi mas a def naka su noonu ci sa 12 ans yi nga nekk ci gouvernement bi ak la ko jiitu woon danañ la atte danañ la tëj kenn du ci man dara dama ne système judiciaire nun noo ko laaj am Ousmane Sonko laaju ko de parce que Ousmane Sonko du Sénégal population Sénégal ñooy Sénégal bu ci kenn tudd Ousmane Sonko di ko jéem a déstabiliser déedéet man tudd leen ma man ne leen Abdoulaye Diop moom moo ne système judiciaire bu indépendance lan soxla
boo xam ni man buñ ma wooyee te fekk tooñu ma sama xel day dal damay dikk ba yàlla may ma jàmm ma jóg taal sama oto dox ndànk dem ca tribunal parce que xam naa ne danaa ñibbi si jàmm danaa añ si système judiciaire boobu mooy tënk am réew mooy tinki am réew système judiciaire boobu moo wax mooy tënk am réew mooy tinki am réew ba ma ne damaa gis ñu dajale ay vidéo yu bari Farba Ngom ñu ne mi ngi ci guddi gu bët séddagul waaw xaj na nekkagu ci parce que ba tey moom ñi nekk ci gouvernement bi ay complice lañ waaye dana ci mas a nekk man maa leen ko wax yu mas gëm leen ma gis nga Farba Ngom wallahi gis nga ku fi remplacé Macky Sall da nga topp Farba Ngom parce que Farba Ngom noonu tam noo yem yow yilimaan yooyu yéen yilimaan yi barke Rasulullah yéen a war seen askan yéen a jaay seen àdduna jënd ko seen alaxira gis nga yéen ba ngeen demee ci Macky Sall li ngeen ko war a jëkk wax mooy problème Farba Ngom mu taxaw ci kaar di sànni ay xaalis ci dëkk boo xam ne bu ñu añee duñu reer te yëgalu leen ko seen yaram ngeen dem fay di non billahi Moustapha Gueye barke alquranul karim li may wax xam naa boobu li may wax dana am ku ma mën a seere am na benn waay bu ñu doon wax bokkoon na ci théâtre yi ñoom jàll ñu di ko wax siini tam nekk Amérique léegi mas na maa seetaan bi nga yow Moustapha Gueye bi nga fii layam yi ba fi ba tukkulóor yi kam Macky Sall kam mu soosaat kay kam bañ la wooye ngay témoin billahi siini seetaan naa ko mu laay fii mu ne mooy Pape Moussa Gueye daf maa bett quoi man jàng naa ci moom lu bari mais daf maa bett man moom weddi naa ko li may wax wóor na ma ne ku yàgg seetaan internet bi gis nga li may wax te man mii noonu laa meloon ci moom man Moustapha Gueye sama idole la woon mais bi ma gisee muy layam yi ilimaan yi di ko woo di ko parce que moom moo gën a am tur ñu woo ko mu di leen jéem a layam booba laa pare ci moom parce que man li may doxe mooy al ubbu lillah wal buxlu lillah man dama mooy ku ma lay bëgg dama lay bëgg ngir yàlla ku may bañ dama lay bañ ngir yàlla parce que yow mënoo fee layal ne ab gouvernement day jël alal réew ma loo xam ne ay hôpital lañ ci war a taj te tabax ay assainissement lañ ci war a def ilimaan kenn xaaru ko ci tabax jàkk gouvernement kenn xaaru ko ci tabax jàkk ci tabax école lañ ko xaar ci assainissement lañ ko xaar ci ay tëli lañ koy xaar gis nga kenn xaaru ko ci muy jël ay malade xaalis di ko jox ilimaan wala xalifa général wala comme mën a doon billahi kenn xaaru ko ci maanaam man li may wax kuy nit ku dëgg nag moo ko nangu dama ne réew mu nekk am nay réalité gis nga Afrique du Sud gi am na ay buur mais buur yooyu kenn ñemewut a jël xaalis noonu jox leen ko dañuy woote budget bi ñu leen war a jox par année ci gouvernement bi jox leen ko xeet yëpp dafa am ay buur surtout xoosa wenda yëpp am nay buur mais seen buur yooyu dafa am budget yoo xam ne nii loolu umput ku nekk ci réew mi ñëpp xam nañ ko lee nag corruption la corruption léegi jël di ko jox sëriñ seeg di ko jox ilimaan yeeg corruption mais léegi ki nga xam ni moom lañ leen xaar mu ragal yàlla ba nag bañ a jël corruption bu fekkee mooy dooleel corruption fan la corruption di mucce nag fan la réew mi di mucce ba tey ma ñëw nag ci loo xam ne nii musuma dégg ko wax te man moom li may wax dinaa indi toujours dinaa leen indi loo xam ne kenn musu koo gis ma ne damay joxe exemple dëkk bu mel ne Touba ak dëkk yu bari mën naa ci lim dëkk yu bari yoo xam ne ay élection waru foo na am xanaa élection présidentielle moom waroon na fa am parce que lu tax mooy yow dëkk boo xam ne bala ñoo wote ay maire yi xam nañ kay doon maire dëkk ba kenn mënu koo teggi kenn mënu koo wote ba gañam mais loolu man du ma wote ci dëkk yooyu parce que man sama bopp bii ndox a gi ci yow nan nga mën a jóge di dem di jël ay bulletin balaa yu mën a mën dox di wote loo xam ni maire bi kii tudd la mooy maire bi te maire la ba noppi te woteeguñ yéen ngeen di ñàkk fay dem di wote ji waaw mais c'est-à-dire li may wax am na benn dëkk boo xam ni dégg naa am na benn waay boo xam ne ni moom lañ fa investiroon ci Yewwi Askan Wi ba mu demee dem campagne yi ba am ay nit borom dëkk ba mbàkke ba dana ko fii moom doo fa faloo dàq ko la def ba ay mbokkam ñi ngi ci problème seen magasin yi am ca dëkk ba sax dañ ko tëj ba démb laa mujj jokkoo ak ñoom wallahi al asim nga xam ne dëkk yooyu di fa wote ñàkkal sa bopp mënu ko weesu parce que yow mënoo faa saase dara man nee naa leen bëgguma nekk président de la république bëgguma nekk ab préfet bëgguma nekk sous préfet
communiqué baa ngi nii ak man communiqué dëkk boobu ma leen di wax mu ngi nii ak man wallahi al asib xam naa jëru ma di ko génne parce que ñu xam-xam nañ ñu xamul xamuñu dama ne man damaa ñaanul yàlla li des sama adduna mii ni ba di ci tappaleel kenn weesu naa ko romb naa ko te doot féete na ma gannaaw te dootuma féete kanam ma ne seetaan leen seen xel ci li may wax am na dëkk yoo xam ne ku fa dëkk ba pare dem di wate ji yow wéroo dangaa wéru parce que yow mënoo faa saase dara waa léegi préfet ba même préfet ba wala sous préfet ba fii la doon dogal boobee sëriñ boobee di jël nen ñi tëj magasin ñooñee sous préfet ba préfet ba yëpp sëñ ñu caa wax dara te pourtant xam nañ ne communiqué bi boo ko liiree dañ ne kenn ku nekk am nga droit appartenance politique foo bëgg am nga ko man nga ko mais préfet ba mënu ci dara sous préfet ba mënu ci dara gouvernement président de la république sax mënu ci dara mais loolu kan moo fay wote ku ñàkk jom ba dem di fa wote dama ne bokk yi man yàlla daf maa yeete dootuma nelaw bokk yi gis nga bulletin yi ñu fa doon printé di ko fa yóbbu ak oto ya ko doon yóbbu essence loolu lépp ñàkk Sénégalais yi la rek parce que xam nañ ne lu fa wote waru foon a am wote waru foon a am dëkk yooyu yëpp wote waru foon a am te dafa bari nag dafa bari est-ce que loolu am réew dina doxee l'homme qu'il faut place qu'il faut déedéet ginnaaw ci ba nekk mooy décider ku ko neex kii mooy maire bi kii mooy premier conseiller kii mooy deuxième conseiller kii mooy troisième conseiller mais kon kooku war ngeen a xam ne l'homme qu'il faut place qu'il faut mënatu fa nekk mënatu fa am mbokk yi dañuy gàttal am na dégg ngeen am na ko ma doon woo léegi dañuy gàttal waaye ñoo ngi jàpp ne suñ borom tabaaraka wa taala dana def képp kuy déglu nga am loo ci jànge man daal am na dëkk yoo xam nii du ma xëy naan damay wate ci parce que yàq sa énergie mënu ko wees yow mënoo faa changé dara kon bokk yi bokki lislaam ñoo ngi siyaara bokk yëpp ñoo ngi siyaara ñu nekk Angleterre ñu nekk Italie te di samay auditeurs yoo xam ne dañ maa sopp te yàlla tax ak ñi nekk fépp ci Amérique ak fépp noo ngi siyaare Alaaji Ibrahima Dramé maa ngi siyaare Alaaji Ibrahima Ndiaye ndongo yi ca Touba di siyaare waat suñu beneen xarit moom itam ndongo yi la tudd ñu ko wax Serigne Cheikh Mangane ñoo ngi siyaare ñëpp ñoo ngi siyaare Seydina Ousmane Dramé sama xarit sama lépp nag man de am naa nit ñu baax laa am maa ngi siyaare sama mbokk Cheikh Ndiaye Daaru Marnaan mu nekk sa Italie fi ñu toll nii waaw kon ñoo ngi siyaare mbokk yëpp Cheikh Ndiaye mu bàyyi Góore Ndiaye sama xarit sama mbokk sama lépp ñoo ngi siyaare mbokk yëpp di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala suñu kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xulil aqu min rabbikum fa man saa afal yominu wa man saa afal yakfiru inna ahtadna li salimina naaran teg leen foofu seen baaraam ba yàlla wane lewaat ci jàmm tey yàlla bu mu nekk suñu mujj daje ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey mënuñoo ubbi ligne bi ndax dafa gàtt looloo tax jërë ngeen jëf. wa rahmatullah asalaamaaleykum waa Sénégal ak doomi Sénégal fépp fi ngeen manti nekk si àddina bi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziara di leen balu àq di ko sàkku it ci yéen di ñaan sunu borom mu muur leen malaanu sutura fépp fi ngeen manti nekk mbokk yi tey la ajuma ñaar fukki fan ak juróom ñett muy le 27 janvier 2022 il y a quelques minutes ou heures ki nga xam ne mooy président de la république muy Macky Sall moom mi nga xam ne moo jiite askanu Sénégal génn na wax ak sénégalais ci démocratie dañuy xaar président de la république bu lu mel noonu amee mu génn mu wax ak askan wi expliquer leen ne leen élection yi nga xam ne ci la ñu jógee lii moom mooy résultat yi lii
moom mooy situation wu réew mi man mi nga xam ne maay jiite réew mi en conséquence damay jël en considération li nga xam ne mooy réalité politique du moment ma agir en conséquence maanaam ci démocratie bu mat li ñuy xaar ci ab njiitu réew mooy nekk bàyyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy jonganteel ñëpp ñi nga xam ne ñooy concourir pour le suffrage universel ñu ngi xaar président de la république mu boot ñooñu mu nekk seen père mu tëddee njaaxanaay dafa mel ni borom kër boo xam ne nga gis sa njaboot ñuy concours pour am benn affaire bu mu génnee ci loola li nga xam ne mooy la ñuy xaar ci ab président de la république mooy nga ne njaboot gi de lii moo doon seen jafe-jafe wala lii moo doon li leen boole woon kaddu gi nga xam ne résultat yi nga xam ne génn na ci mën dégg naa ko te dinaa jéem a fexe appliquer loolu féliciter ñi nga xam ne ñoo gagné encourager ñi nga xam ne dañ leen daan nga laaj leen nga pour nga mën a permettre réew mi mu dem ci jàmm waaye dañu gis Macky Sall mi génn démb jàkkaarloog askanu Sénégal dañu gis nit ku far nit ku féete nit koo xam ne dafa digéré wut li nga xam ne mooy bëgg-bëgg mooy le résultat des urnes mooy li nga xam ne mooy bëgg-bëgg sénégalais dëgg la ñëpp dinañ ma ne défaite bi défaitu Macky Sall la parce que Macky Sall ñi nga xam ne ñooy tête de liste Benno Bokk Yaakaar yi Macky Sall moo leen tànn ñi fi nga xam ne nag tànnalu leen ki nga xam ne mooy Mamadou Badji exclusivité la boo xam ne maa leen koy jox Mamadou Badji mi nga xam ne Mamadou Abdoulaye Badji mooy Abdoulaye Badji menn bi bu Fogni mi nga xam ne mooy trésorier parti bi moom moo jàppale li nga xam ne mooy liste parallèle yi moom moo leen financé donc ay zone yu mel ni Kolda Macky Sall dafa def choix am ci ki nga xam ne mooy Abdoulaye Bibi Baldé mais en dessous ñoom ñoo activé ñoom ñoo jàppale ki nga xam ne mooy Mame Boye Diao pour mu concourir parce que Mame Boye Diao mënu na ne par discipline du parti ki nga xam ne mooy Bibi Baldé même bu fekkee ne amul popularité boobu amul légitimité boobu Kolda puisque lii moom mooy décision Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall mi nga xam ne comme ñoom ni ñu koy waxee saa su ne mooy la seule constance n'a plié wu ànd ca loola moom il a pris son destin en main ne du mu topp ca loola def ay relation utiliser ay relation ba ñu permettre ko jàppale ko mu jouer mu nekk la carte gagnante donc fépp fi nga xam ne nit ki taxaw na Benno Bokk Yaakaar Macky Sall moo leen désigné fépp fi nga xam ne taxawul Benno Bokk Yaakaar en dehors de fi nga xam ne mooy Jembereng pratiquement pour lii ma xam parce que lu ma xamul du ma ci wax Macky Sall moo leen financé moo leen jàppale tey ji nag élection yi dem na Macky Sall laaj na parce que moom moo jël posture ne damay participer man maay organiser man maay choisir maay entraîneur maay sélectionneur maay choisir ñan ñooy jouer na perte na d'abord anomalie la comme ni leen ko waxee waruloon bokkati ci benn élection puisque c'est le chef de l'État du Sénégal le président de la République dem nañu ba ñu naan ko le père de la nation war ci woon bokk mais bu commettre imprudence bi bu commettre far boobu ba bokk bu résultat yi génnee moom en tant que père de tous les Sénégalais dafa war a tëddee njaaxaanaay ni dégg naa li ngeen wax l'État va essayer d'accompagner ñi nga xam ne ñoom ngeen fal mu ñaanal leen yéen bi woyof mais Macky Sall génn démb comme la xewoon ca mars dernier mu taxaw pour moom conséquence su échec bi nga xam ne moom parti am def na ko laaj bi nga xam ne laaj nañ ko Macky Sall nee na c'est dû à la politique de diabolisation bi nga xam ne homme politique yi def nañ ko bi nga xam ne imam yi ak ulema yi surtout ci jàkk yi nekk nañ fa di leen wax ni ñoom dañoo jàppale feeru góor jigéen donc suñu ko dégloo bu baax dafay mel ni Barthélémy Dias su gagné Dakar
ce n'est pas par le mérite de Yewwi Askan Wi mi nga xam ne porteur d'espoir la Ahmed Aïdara bu gagné Guédiawaye ce n'est pas parce que dafa sol yëre couleur Yewwi Askan mi nga xam ne porteur d'espoir la c'est que tout simplement sénégalais dañoo dugal seen bopp ni Benno Bokk Yaakaar affaire góor jigéen la moo tax sénégalais sanctionné leen man parfois su ma dégloo ñoom ñuy wax ñu ne Macky est une bête politique Macky est un génie politique ñuy wax ni jeunes yi nga xam ne ñoom ñooy aspiré tey pour gouverner réew mi ñii nga xam ne ñu ngi leen di buux naan leen jóge leen fii ñu ne ñooñu amuñu expérience xamuñu dara ci politique ñoom ñoo xam politique ñoom ñoo moom expérience politique mais seen expérience politique boobu dañu war a comprendre ni jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ne nañ leen jox réew mi parce que nañ ko defee neneen ñoom seen ñàkk manque d'expérience politique bi nga xam ne ñoom dañ koy décrier mooy seen atu donc dafa mel ni askanu Sénégal yëpp dañoo ñàkk am expérience politique parce que askanu Sénégal le peuple légitime du Sénégal moo ne bëggul politique bi ngeen xam ne moom ngeen di defee na ngeen daan defee politique bëggatuñu ko bëgguñu gis ku mel ni Mimi Touré taxaw xas Macky Sall wax lu ne wax ni il est mauvais il est perdant parce que moom dañ koo dàq postam keroog bu ñu ko ñëwee jox ko bonbon ak tàngal mu ñëw di tàgg ak riiti Macky Sall boobu politique bu salté nga xam ne Idrissa Seck mën a taxaw wax yekk Macky Sall lu ne Macky Sall bés bu ko woowee jox ko bonbon ak tàngal mu taxaw ne Macky ko mooy gonga mooy wàccu lekkat mooy weddi nangu mooy xas saaga delluwaat di riiti loolu sénégalais yi bëgguñu loolu dëgg la yéenay sunuy mag dëgg la ñu peut-être ñoom ñooy sunuy baay mais xale yii tey jikko jooju nga xam ne moom ngi ñuy fonctionner la xale yi ne bëgguñu loolu Macky Sall la war a comprendre ni askanu Sénégal ne nañu bëgguñu loolu askanu Sénégal ne leen ni ngeen di fonctionner di nekk seen di détourner xaalisu nit ñi di jaay nit ñi doole di xas nit ñi di wax nit ñi ay bett lañu sénégalais nañu bëggatuñu loolu mais Macky Sall nee na déedéet sénégalais yi li tax ñu sanctionné leen mooy affaire góor jigéen te affaire góor jigéen boobu dama ci bëgg a taxaw tuuti même bu dee sujet la boo xam ne du ma ci bëri li may wax parce que man du ma dugg ci li ñuy wax populisme Macky Sall nee na Sénégal dafa am loi boo xam ne dafay sanctionner góor jigéen ma bëgg a préciser tout de suite parce que su may wax lu nekk damay wax loo xam ne xam naa ko te li ma wóor la amul benn loi ci code pénal ak ci code de procédure pénale bi nga xam ne officier de police judiciaire yi loolu la ñuy basé pour ñu inculper nit balaa ñu koy yóbbu ci procureur te lay basé pour mu placer nit ki ou pas amul benn loi bu wax clairement le mot homosexuel ci code pénal sénégalais ak ci code de procédure pénale amul benn loi buy sanctionner homosexualité affaire góor jigéen Sénégal amut dañuy jël nit ñi dugal leen ci li ñuy wax un fourre-tout un concept juridique boo xam ne kenn mënu ko définir mooy la loi contre nature mooy contre nature ci la ñuy jël jàpp nit ñi ne li nga def mooy contre nature ñu dugal la ci condamné la parce que nee nañu affaire góor jigéen nga def parce que le mot contre nature mooy li nga xam ne bindu doomi aadama nanguwu ko ci la ñu dugalee góor jigéen sans jamais tudd mot bi donc tey bi nga xam ne sénégalais tas na booloo nañu ànd sàmm jikkoo yeeg diine yeeg ñu gëmut sax affaire diine taxaw ñu ni ñun lii bëgguñu loola parce que loola du contre nature li mu tudd mooy góor jigéen mooy góor ak góor di sëy jigéen ak jigéen di sëy mooy góor jigéen ñun bëgguñu loola code pénal sénégalais tudd ko keroog bi ñu ko ficelé définir ko concept bi jox ko député yi ne leen voté leen ko pour nous sanctionner ñi nga xam dañ koy def Macky Sall ak ay député am ñoo ne du kenn du ko fi voté parce que député yi assemblée nationale wax nañ ko waxati ko ñoom lu leen Macky Sall wax rek la ñuy def duñu ils sont pas des députés du peuple mais ils sont les députés de Macky Sall ku mel ni suñu maam Moustapha Niasse foog naa ni ak ni àdduna mën a demee bu fekkee ne loi sax définir ko waxuñ ci dara mais ndëgëm moom ci jamonoy maam la bokk
maam jooju rek nga xam ne daf ñuy gunge tey war nañu mën a taxaw mu ni affaire góor jigéen du fi jàll loi bi ok bu fekkee ne man Moustapha Niasse rek maa koy voté danaa ko voté je vais encourager à la voter mais Moustapha Niasse mi nga xam ne maam la dafa mànkoo ànd ak ñi nga xam ne député bi Sira Ndiaye mi nga xam ne xale la suñu jamono la ñoom ñëpp ñu déggu ñu ne loi bi kenn du ko fi voté donc góor jigéen yi def leen lu leen neex kenn du leen mën a sanctionner Sénégal lu ñu leen mën a teg mooy contre nature ak atteinte aux bonnes mœurs te loolu maximum ay 2 ans la du ay crime ay délit la te crime boobu pour nga mën ko condamner sax nit ci Sénégal dafay nekk problème parce que bu fekkee ne moom dafa def lu ñuy wax homosexualité puisque nekkul ci code de procédure pénale loo xam ne nekkul ci code de procédure pénale mënuñu sanctionner nit ci loola loolu mooy dëgg loolu moo tax ñun ñu fi dugaloon ñëpp ay affaire de góor jigéen bu ñu amee bàjjen yu taxaw rek dañ leen di daal di génne ay Pape Mbaye ay ñoom Mañang Kassé ak ñeneen ñoo xam ne fàtte nañ leen ñu mën leen génne ci réew mi il y a un vide juridique Macky Sall li mu wax démb ne dañu koy sanctionner lourdement amut loi contre nature la ñuy sanctionner fii mais luy homosexualité kenn waxu ko ci code ni code pénal ni code de procédure pénale donc bu fekkee ne foofu la ñu bëgg a utiwaat prox ndol pour wax sénégalais yi waa Yewwi gañewuñu pour wax sénégalais yi comment on appelle ñi nga xam ne dañ ne ñun suñu gis-gis bu bees lañ am bëgguñu li ngeen def gañewuñu Macky Sall se trompe lourdement en essayant de tromper les Sénégalais mënta nekk c'est comme mars 2021 bi nga xam ne gannaaw bi mu jàppee Ousmane Sonko ci ay tappale ànd si ak ñoom Adji Sarr et consort ni Ousmane Sonko moom moo siif Adji Sarr tax na ba da koy def mandat de dépôt Sénégalais yi ne ko du fi amee Macky Sall génn na moog ay ministre am ñu wax Sénégalais yi ni ñi génnoon ci mbedd bi duñu kenn lu dul ay mbër parce que dañu arrêté woon affaire mu bëri loolu leen wax affaire yu bëri donc ñi génn waxuñu waxu Ousmane Sonko ñi génn parce que dañu leen tëjoon confinement ñi génn parce que nee na ñooñu dañu doyal ci ñu tëj leen dañu bëgg ñu bàyyaat leen ñu bëri moo tax nit ñi génn alors que nit ñi bu ñu génnee toj pour la première fois dans l'histoire encercler caserne Samba Diéry Diallo luñ doon wax du affaire bàyyi leen ñu génn ñu dox du question bàyyi leen ñu ko nit ji bëri ji bàyyi leen ñu football dañ ne Ousmane Sonko du ngeen ko fii téye da ngeen koy bàyyi par force te loolu moo am parce que cey ñun bu ñu noppi woon jamono jooju tey dañuy am gàcce parce que bokkuñu nit ñi am gàcce bokkuñu ak ñoo xam ne ils s'en foutent li ñu leen jox ñu dugal ko seen loxo seen poche loolu rek moo leen yitteel bokkul ak nit ñoo xam ne dañu gëm ni dee ñu tëj la kaso wala nga dee moo gën gàcce parce que bi ñu taxawee ñu ne leen seen code seen dossier Adji Sarr bi ay tappale la ay fen la ñoom nee nañu non la force doit rester à la loi Ousmane Sonko na wuy ji juge d'instruction na def li tey quelques mois après seen ministre de la justice taxaw na ne leen dossier bi c'est tellement léger qu'on ne peut pas mettre quelqu'un sous mandat de dépôt alors que seen yéene moo doon ak seen juge bi Samba Sall mooy placé ko sous mandat de dépôt gannaaw bi nga xam ne kii di Mamadou Seck bañ na démb mbër yee génnoon booy yi ñu doon tëj parce que bu ñu génn ci soirée yi ñëw génn football amatul moo taxoon ñu nit ñi génn nekk ci mbedd bi démb encore seen défaite Dakar seen défaite Ziguinchor seen défaite Thiès seen défaite feneen ak feneen ñu ni sénégalais li taxoon ñu génn du dara lu dul ulama yeeg borom jàkk ji mais parfois da ngay poser wu la question ñii est-ce que am nañu xel quoi est-ce que ñu ngi utiliser seen xel wala ñun ñoo dof wala boog ñoom carrément est-ce que dinañu réfléchir quoi sénégalais bu ñu génnee di sanctionner nee nañu et c'est tellement symbolique Aliou Sall avec tous les milliards yi nga xam ne dañ koy accuser ni daf ko détourner Aliou Sall suñu pétrole bi mu góox ñu ne ko na ci rendre compte mook Franck Timis seeni deal Aliou Sall mi nga xam ne avec tous les milliards certainement yi mu yor investir ko pour campagne électorale ñu ne ko toppal fële ñu jël Ahmed Aïdara mi nga xam ne moom mën a yem yorul dara ñu ne ko kaay nga gérer ñu sunu ville de Guédiawaye Ousmane Sonko mi nga xam ne tey à part salaire de député am amul leneen ñu jël ko les milliards yoo xam ne nee nañu investir nañ ko Ziguinchor Benoît Sambou mi ñu jàpp accompagné ko de plusieurs millions
seen ministres yi seen ñëpp ànd si ak moom waa Ziguinchor ñu leen soxlawu ñu leen kii nga xam ne yorul dara te nirum ñun tey wax lu ñuy dégg moom lañ soxla nga jël kaaw Barthélémy Dias Ndakaaru lan la fa Macky Sall turuwul mook Diouf Sarr demoon na sa ba ne moom buy tëddee sax nit ñi dañ ko naan votel bu tëddee sax ba ci guddi nit ñi ñoo ko naan ñëwal votel nañ la fal nañ la li sénégalais sanctionné mooy arrogance wu ministre Macky Sall yi mooy gabegie bi mooy détournement yi nga xam ne Macky Sall nee na man maa si teg sama conc mooy ay nit ñu muy yebal jox leen yat ñuy dóor sénégalais te kenn du ci wax mooy justice bi nga xam ne moom ku ko neex la justice di topp ku ko neexul justice du ko topp mooy ay marché yi ñuy jox seeni proche ñu koy jëflante nit ñi moom la sénégalais yi sanctionné sénégalais yi comme ni ma koy ñaanee yàlla saa su ne ma di leen ci gërëm nee nañu duñu génn ci mbedd mi rayante ak yéen du ñu jël fital rayante ak yéen fu ñu leen di xaaree mooy foo xam ne wiiri jaari ndaare gune yi mbooyee ci taatu ndaal bi nga koy xaaree taatu ndaal ba ngeen ñëw tey mooy élection municipale yi léegi nag ndeysaan am na mag bu naan garab ngelaw ba koy daaneel du ko gis garabu guy ngelaw bu koy daaneel buy ñëw du ko gis c'est ce qui risque de se passer aujourd'hui ak Macky Sall parce que ñu ngi leen di wax ni lii lañ bëgg moom président gisul loola li mu gis mooy sénégalais yi dañ leen monter tellement ak affaire góor jigéen moo tax ñu sanctionné leen donc problème mu lekk waxtuñ ko problème mu ñàkkum xëyu gone yi Macky Sall gisu ko problème mu injustice bi Macky Sall gisu ko dossier Adji Sarr mi nga xam ne jaral na leen lu ne pour ñu rester au pouvoir mu jaral leen ñu inventé ay affaire gisuñu loola lu ñu gis daal mooy waxi góor jigéen alors que il fallait tirer les conséquences de ça conséquences yi mu ciy tirer mooy parce que sénégalais comprendre nañ ni Macky Sall buñ ko bàyyee moog ay meeram ba ñu falu danañu continuer di jël suufu jàmbur yi di ko jaay te kenn du ci wax dara buñ ko bàyyee mu jàll dinañu gëmloo Macky Sall moom la ñuy wax l'illusion du pouvoir dina gëm ni sénégalais dañ ko bëgg encore na dem forcer mu taxaw ci 3e mandat buñ ko bàyyee mu jàll mooy sénégalais yi seen yu nekku ci sénégalais dañuy fàtte sax lu ñu reeree démb comme ni ko Abdoulaye Wade waxee woon sénégalais boo ko laajee lu mu reeree démb fàtte na ko donc mun nga leen buggal mun nga leen tóor mun nga leen def lu ne bés boo leen soxlaa boo taxawee ñu wuyu ci la daf may rappeler l'histoire de Innocence Ntap ci jàkk joo xam ne Lindiane la woon sama quartier Ziguinchor mu ne leen dinaa leen fal dinaa leen voter dinaa leen jàppale ngeen jàppale ma ñu tabax jàkk ji jox leen ma devis ñu jox ko lépp bi mu ci pare bi élection yi jàllee mooy référendum bi mu de population bi ñu ko woowaatee mu ni leen dem la ngeen wax Ousmane Sonko mu tabaxal leen ndax moom ngeen votel ça veut dire bu élection yi di jege si da ngay ñëw jege si nit ñi nga wax leen dig leen lu ne bu nu pare nga tëj sa téléphone nga fay sa téléphone moom la moo tax Cheikh Yérim pour la première fois ma d'accord ak Cheikh Yérim Seck nee na l'électorat intelligent fépp fi mu am Macky Sall ñàkk na fa l'électorat intelligent fépp fi mu am Macky Sall ñàkk na fa l'électorat captif l'électorat du ventre l'électorat émotif fi mu am Macky Sall dafay gagner parce que boo xoolee fépp fi nga xam ne Macky Sall ak ay proches am gagné nañ fa à 100% en dehors de fi nga xam ne mooy région de Mbour nga xam ne ñooñu ils ont voté pour des hommes qui les ont écoutés muy Sall mi nga xam ne moom la ñuy doog a élire Cheikh Sall ak fi nga xam ne mooy Malicounda moo xam ne waa ji il a toujours été plus ou moins proche de ses populations fépp foo xam ne électoral la feneen surtout dans le Fouta calculer wuñu le moment tey la ñu gis le moment présent la ñu gis moo tax Ourossogui boo demee tey ba léegi nit ñi ils ne comprennent pas ñoom village yu pël yi nga xam ne ñoo wër Ourossogui foog nañ ni ñooñu la ñuy indi pour ñu ñëw ñu voter
jeune Ourossogui yëpp taxaw na ñooñu bu ñu fi ñëwee duñ fi voté parce que transport du bétail électoral la ñuy def mais fi leen ki nga xam ne mooy Moussa Bocar Thiam génne dañoo gis ay nit ñoo xam ne comme Ourossogui ville Carrefour la ay nit ñoo xam ne xamuñu leen pour ñoom c'est des commerçants wala yooyu ñoo ñëw dugg tey voté jëli leen Touba jëli leen Kaolack jëli leen feneen ñëw changer toute la donne alors que waa Ourossogui seen bopp depuis des années nañ bëgguñu waa ji tey waajooju nag lañ ne moom moo gagné Ourossogui haut la main la même chose la Farba Ngom def fële ca Agnam la même chose moo am c'est Sinthiou Bambambe fi nga xam ne mooy Mamadou Talla mooy le ministre de l'éducation nationale moo xam ne ba léegi pare gu ñu si moom il faut ñu laaj ko année scolaire baa ngi nii commencé ba léegi am na classe yoo xam ne xale yi ay bidon la ñuy teg ci xeer pour jàng am na ñoo xam ne ci mbedd bi ci biti la ñuy toog di jàng moom neewoon na jël na 10 milliards yoo xam ne da koy investir pour jëndal ko ay tenue bëgg na ñoo xam mu jox ñu information yi mu jox ñu devis yi mu présenter Sénégalais les 10 milliards yi mu waroon jël pour def ko loolu ci lan la ko def mais ñooñu ñoo génn tey gagné haut la main parce que ce n'est pas un électorat intelligent ce n'est pas une insulte kenn saagawu leen parce que calculer wuñu xalaatuñu seen avenir dañuy def un comment on appelle c'est un vote affectif nañ leen ko reconnaître tey avec ces résultats ak li nga xam ne moo génn un peu dafa war a wax sénégalais yi fi ñu toll nii li ñuy def mooy man lii mooy sama dernier mandat mooy man damay tëdd jaaxaanaay à partir d'aujourd'hui mooy dégg naa seen message bu ko waxee ba pare buy jàppale kenn sax l'élégance républicaine voudrait que mu jàppale ko sans mu feeñ ca naka jàppale ci suuf bu bañ a feeñ mu xam ne vague bii di ñëw vague de contestation bii jóg sénégalais yiy jóg weddi ko suba mois de juillet normalement dañu war a dem ci élection législative pire mooy am parce que ñii nga xam ne tey voté nañu ay Macky Sall un peu partout ou Benno Bokk Yaakaar un peu partout ñu dig leen dara ñu def leen vote affectif dig leen dara wala may leen dara à partir de suba ministre yooyu député yooyu maire yu bees yooyu nga xam ne dañ leen fal seeni gox koo ci woo ku ne dañ lay wax numéro bi baaxul wala mu changer numéro wala du jël donc ñii nga xam ne le peuple bi nga xam ne voté na leen ñooñu dañuy frustré encore leen xaar ci législative courbe la boo xam ne dafay continuer Macky Sall ku ko bëgg ku ne da koy wax tout simplement na préparer sa sortie loolu rek moo fi nekk tey dafa jóg mu ngi préparer remaniement il va nommer un premier ministre alors que élection présidentielle bi ñu jëm 2024 la donc ce qui veut dire ñaari at moo des pour ñu dem ci élection présidentielle tendance bi tey mooy la démaquisation mooy lépp loo xam ne def nañ ko mooy jaay doole bëggatuñ leen nañ fi jógee mais ñoom ne nañ dañuy dem ci li ñuy wax remaniement pour ñu fal benn premier ministre janvier lañ nekk premier ministre bu ñu koy xalaat février lañ koy def donc ce sera le premier ministre le plus court dont le mandat sera le plus court de l'histoire du Sénégal parce que ñeenti weer lay def ñeent bu ñu yeggee mois de juillet que Benno Bokk Yaakaar gagné wala ñu gagné Benno Bokk Yaakaar il va falloir que ñu defaat remaniement ki ñu fal tey premier ministre ñeenti weer ngay nekk premier ministre avril février mars avril mai juin juillet dem nga non 5 mois du moins léegi bu ñu demee ci législative boobu que Macky Sall gagné ak Benno Bokk Yaakaar que mu perte il faut mu def remaniement encore nommé waat reconduiraat ancien premier ministre boobu wala mu nommé waat beneen bu bees mais imaginez leen bu fekkee ne vague bi nga xam ne mën nañu gis avec gëm sa bopp ak Yewwi Askan Wi et consort mu gagné la majorité mu am le plus de députés ci législative bii ñu jëm ça veut dire que Macky Sall par force premier ministre bi dootul Macky Sall ma koy désigner mais ñii opposants yi
mooy Ousmane Sonko mooy ñoom Barthélémy Diaz mooy ñoom Bougane Gueye Dany mooy ñeneen ak ñeneen ñoom ñoo ko war a imposer ki nga xam ne mooy premier ministre. Imaginez leen bu fekkee ni premier ministre bi Yewwi Askan Wi la génne parce que mooy tey mooy la deuxième force politique du Sénégal que mu neex leen que mu naqari leen ñoom ñu war a désigner kan mooy premier ministre c'est-à-dire toutes les politiques yi nga xam ne Macky Sall bëgg na ko teg dañ koy bloqué donc réew mi dafay dem ci benn instabilité boo xam ne kenn xamu ko xam naa foofu la ñuy dem ñu leen oui commencé nañu projet président war nañ ko yeggali pour man ñii ñu bloqué projet yi da ngeen war a woote Benno Bokk Yaakaar sinon lépp lu ñu fi mën a indi comme projet ñii dañ koy bloqué mais parce que bu fekkee da nga indi projet boo xam ne dafay suqali réew mi devoir la ci bépp doomi adama bépp doomi Sénégal bépp patriote nga jàpp ci projet boobu mu dem mais bu fekkee ne projet la boo xam ne dafay indi fi ndóol dafay permettre à l'entourage du président de la République mu enrichir au détriment de la grande majorité projet boobu gars yi dañ koy bloqué bu boobaa Sénégal ci boppam mooy bloqué wu moo tax pour yeewi Sénégalais yi pour permettre à ce pays là mu continuer Macky Sall dafa war na yor beneen discours te discours boobu mooy dégg naa li ngeen wax discours boobu mooy ñëpp ñi nga xam ne laaj nañu Macky Sall wàcce leen muy tous les ministres surtout ñi nga xam ne les DG yu mel ni par exemple au niveau de la poste nga xam ne pendant toute la campagne électorale les ay oto yu poste lañu jël utiliser leen dem defi politique ainsi de suite ñun ñëpp le président de la République mu corriger leen ba pare ne Sénégalais yi dégg naa li ngeen wax ñu xool naka la ñu mën a faire corriger loolu permettre aux Sénégalais ñu mën a am beneen pays beneen situation boo xam ne situation bu apaisée la mu yewi li nga xam ne mooy justice sénégalaise ne ko dossier Adji Sarr puisque moom moo téye en haleine Sénégalais yi tax na ay bakkan 14 personnes dee nañu bàyyi naa la yow justice def ci sa liggéey Adji Sarr inventé na Macky Sall xam na ni Adji Sarr dafay fen Maître El Hadji Diouf nga ne ko bu fi wootewaat yooyu ngeen collé ko trouble à l'ordre public parce que dafay troubler l'ordre public kàddoom yooyu wax yu tas kër yooyu muy wax fitna lay indi fi ñii nga xam ne yaa leen jàppale woon yaa leen ne woon dem leen ngeen utiliser antenne yi parce que bari nañu fi les vidéos sont là Ousmane Sonko na wuy ji moom moo def nga ne leen ngeen noppi à partir d'aujourd'hui parce que de toutes les manières bu ko wax Macky Sall waxee ouvertement bu ko waxulee ouvertement noppiloo na leen parce que kenn déggatul kenn ku ci wax ki nga xam ne mooy Mamour Diallo mu rendre compte aux Sénégalais lii moom la ñuy xaar ci président de la République bu bëgg réewam nga rocceeku par la grande porte nga organiser élection législative bi nga xam ne comme élection mairie bi nga nangul le résultat de l'élection nga génn par la grande porte bàyyi nit ñi ci jàmm parce que vague bii ma gis dara mënu ko bloqué mën nañ ko bloqué si ay endroit yoo xam ne comme ni ko Cheikh Yérim Seck waxee c'est le vote affectif ce n'est pas un vote intelligent foofu mën ngeen leen bloqué mais dans la grande majorité nee nañu dañu bëgg beneen Sénégal te sénégalais fii ñu toll dafa mel ni jigéen bu bëgg a fase jigéen bu bëgg a tas sëyam kenn mënu ko forcer ne ko par force da ngay toog ci sëy bi mënut a nekk kuy bëgg a dee kuy bëgg a tukki kuy bëgg a génn ci sëyam kenn mënu koo génnee ca la mu nekk loolu moo xew actuellement jéem a corriger petit à petit les anomalies bokk na décrire nañ leen ca Agnam décrire nañ leen ca Casamance ak les gens de Boffa Bayotte ñoo xam ne depuis 4 ans kenn mësul gis loolu jàpp ay nit ci loo xam ne ay caaxaan neen accusation boo xam ne amuloo ci benn élément de preuve tëj leen ci kaso bi denc leen fa ne seen mbokk yi bu leen ko fi waxee après si mbokk yooyu ngi ni tourné waat ne leen fal leen ñu mbokk yi
Macky Sall est encore passé à côté dafa xamut encore la Sénégalais bëgg wala boog nee na dinaa jouer politique nit ki ne la suma biiree metti nga ne naa ko jox paracétamol nit ki ne la dama xiif nga ne jox leen ko ataaya boo amoon ataaya dana noppi du jooy déedéet dafa bëgg a lekk nit ki ne la suma biiree metti diagnostic la soxla nga faj ko pas nga jóg ne dañ ko jox paracétamol lu metti ci moom rek ne jox leen ko paracétamol démb mbër yi la woon parce que bëri amul concours de bëri amul moo tax ñu xeex encore Covid 19 la woon nañ leen tijji ñu dem tey affaire góor jigéen la déedéet président du affaire góor jigéen sénégalais ñoom ñoo ne vie bii bëgguñu arrogance wu say ministre bëgguñu arrogance wu sa entourage bëgguñu ay journalistes yu ñuy jënd guddeeg bëccëg ñuy fenn askanu Sénégal parce que da nga leen di jox ay marché bëgguñu loolu bëggatuñu ay dossiers yoo xam ne dafay jóg nga ne dama ciy teg sama conc wala du ma ciy teg sama conc c'est ça la vérité parce que entre démb dama daan dégg nit ñi naan mës nañ ko laaj Abdou Diouf xaw ma kilo ceeb la lay jar xaw ma la il ne le savait pas il est coupé de la réalité Macky Sall aujourd'hui en disant ça bu fekkee ne moo ko tey il est coupé de la réalité bu fekkee ne xaarul lu dul ay ñoom Seydou Guèye luñ koy ñoo wax bu fekkee ne xaarul lu dul ay ñooñu nga xam ne mooy ay collaborateur am ay ñoom yaa xam mbay luñ koy ñoo wax pour moom loolu mooy dëgg wallaahi nax na boppam. Sénégalais yi ils aspirent à autre chose Sénégalais dañ ne dañu bëgg réew moo xam ne justice la Sénégalais ne dañu bëgg réew moo xam ne démocratie moo fay daw Sénégalais ne dañu bëgg réew moo xam ne probité morale moo fay daw. donc loolu mooy li nga xam ne mooy situation bi Macky Sall la bëggut a dégg bëggut koo gis malheureusement daf mel ni une vague kenn du ko arrêté avec les bras mbokk yi li mooy intervention bu gàtt bi ma bëggoon a yokk suite à la déclaration du président Macky Sall démb wax sénégalais yi nii lu tax voté ñu ko affaire góor jigéen bi nga xam ne nit ñi ñoo ko dugal ulama yi di ko wax moo tax ñu sanctionné leen te moom waruloon boole boppam ci sanction bi dafa waroon ne dañoo sanctionné benn bokk yaakaar man Macky Sall man président de la République may bàyyi ñëpp félicitations Yewwi Askan Wi yéen ñi nga xam ne gagné nañ leen dafa raatal leen seen taxawaay loolu moom mooy taxawaayu ki nga xam ne moom la ñu fal président de la République loolu moom mooy taxawaayu ki nga xam ne mooy kilifa réew loolu mooy taxawaay ki nga xam ne moo jiite askan wi. mais xaaruñu ci ki jiite askan wi moo am doomam yoo xam ne dafa leen bëgg a dóor am doom yoo xam ne dafa leen bëgg a boot malheureusement Macky Sall n'a pas compris malheureusement mu ñu yóbbuwaat encore ci benn instabilité institutionnelle gannaaw bi mu ne te mënatu ko reculer élection yi ñu jëm législative yi mois de juin juillet la alors que moom il y va bu xam ne ni buñ ko gagné il va être obligé dund lu ñuy wax cohabitation mooy ñi nga xam ne ñoo gagné. bu fekkee ne comme tey bu dee situation bi la par exemple tey jii damay déglu ñu ni Macky Sall nee na 80% lañu gagné mais 80% de quoi bu dee dëkkaan yoo xam ne da nga compter dëkk yi ba ñu mat 100 dëkk yoo xam ne ay 3 personnes ñoo ci nekk village yoo xam ne ñetti dëkk ñoo fa nekk ñetti kër ñoo fa nekk nga bugg koo compter peut-être mais tey les grands centres de vote dans le Sénégal mooy lan mooy Dakar boo jógee Dakar Diourbel moo ci tegu Ziguinchor. Thiès nga ñëw doog a ñëw ay Guédiawaye ak affaire yooyu lépp ñëpp ña fa nekk nee nañu Macky Sall doy na fi nga xam ne nag ñoom gagné nañu moom mooy Saint-Louis par exemple kii bu ndaw lañ ne moom la ñu dépassé Sénégalais moom la ñu dépassé Yewwi Askan Wi ak ñoom seen loolu dafa am jàngat loolu il faut tirer les conséquences de ça mais nga ne déedéet. ñu ne ok président dinañu préparer note il faut ñu am benn note de kii quoi léegi fan yii yëpp ci plateau yi loolu lañ fay nekk ñoom ñëpp comme ay mouton comme ay xar waxu homosexuel rek la ñuy wax non ñun tere nañ homosexuel loolu rek la ñuy waxtaanee alors que ci code pénal sénégalais ak code de procédure pénale le mot homosexuel nekku ci je défie quiconque mu prouver ma ni ci code pénal sénégalais wala code de procédure pénale am na mot homosexualité te loi dafa ne képp ku fi def homosexualité lii la ñuy daan amu fa.
li ñuy wax mooy acte contre nature moo am ci loi ci code pénal te acte contre nature mooy lan mooy lii xel mën a nangu ak li xel mënul nangu loolu mooy lii parce que nit mën a nangu ni nga gis benn xale bu jigéen bokkul ak moom nga takk ko nga mu nekk sa jabar mais suñu xel nanguwul nga jël sa doom bu jigéen ngay seeg moom loolu acte contre nature la suñu xel nanguwul nga jël sax nga góor ak xar di sëy loolu contre nature la suñu loi nanguwul nig ak nag di sëy loolu acte contre nature la loolu mooy acte contre nature mais acte contre nature affaire góor jigéen ça n'a rien à voir avec acte contre nature ça s'appelle de l'homosexualité te loi code pénal sénégalais laalu ko code de procédure pénale bu Sénégal laalu ko ne leen Macky Sall homosexualité dañ ko bëgg a gis ci code pénal ci code de procédure pénale te ñu wax ñu daan yi nga xam ne moom lañ koy daane te moom wax na leen sax ne leen dina leen déjà ñu ngi koy sanctionné mais dañ ko bëgg a criminaliser te moom criminalisation moom àndu ca loolu Macky Sall moo ko wax non seulement homosexualité nekkul ci code pénal mais nee na nangul criminalisation bi te comme ñoom duñ ko nangu c'est aussi simple que ça mbokk yi ngeen baal ma ak maa ngi baalu ak di ko sakku si yéen di leen ñaanal jàmm ci ajuma ji di ñaan yàlla Sénégal yàlla sàmm ko képp koo xam ne nag yéeneem yitteem ak yëngu-yëngu mooy xañ ñu jàmm jooju yal na la suñu borom xañ sa jàmm jërëjëf.